salaamaaleykum mbokk yi dañu bëgg a def benn déclaration bu gàtt rek par rapport à des événements yu xew yu bees ci affaire mbirum élection yi donc j'espère bonjour Rawzi j'espère que on va attendre juste une minute avant de démarrer parce que lu ñu improviser la c'est une nouvelle qui vient de tomber waaw ñu ngi lay ziar donc communication bu gaaw rek bonjour Rawzi bonjour Capo bonjour Capo bonjour Daalu maa ngi lay ziar Babacar maa ngi nuyu waa Chine non raaruma de maa ngi fi de dama nekk ci waar rek Titi bonjour waaw maa ngi lay ziar Babacar waaw léegi damay def lu gaaw parce que dama nekkoon di waaj a jàpp yoon waaw Jean-Paul ça va dama nekkoon di jàpp yoon am benn information bu tombé boo xam ne dama ko vérifier ñu confirmer ma ko comme quoi président commission nationale de recensement des votes dafa tere représentant Yewwi Wallu waa opposition bi pour ñu accéder ci PV wu Fuuta yi maanaam Matam Podor Kanel ak li ko wër ñëpp gis nañu ni Fuuta dañu buure ay urne dañu def ay votes yoo xam ne am na sax ay PV yu ñu ci jot a annulé ñëpp xam nañu tamit ni opposition bi dafa am majorité ci élection yi askanu Sénégal dafa voté pour alternance parlementaire parce que au niveau de l'Assemblée la fa askan bi sàkk woon yëpp amu ci dara RTS bu demee bay waxtaanee cohabitation loolu mooy opposition bi gagné na léegi nag ñoom ca résultat yi ñu namm génnee dañoo bëgg a jox Benno Bokk Yaakaar 82 députés ñemewuñu sax jox Benno Bokk Yaakaar majorité parce que majorité bi mooy 83 députés donc ñoom 82 députés lañu nam ma jox commission nationale de recensement des votes Benno Bokk Yaakaar muy 46,24% des suffrages exprimés bëgg a jox Yewwi Askan Wi 56 députés bëgg a jox Wallu 24 députés nga xam ni 56 plus 24 day doon 80 moom mu am 82 xam nga kuy def calcul d'épicier yooyu ça veut dire que gagné nañu la léegi nag Sénégal dëkku démocratie la dëkku jàmm la saa yu amee yëngu-yëngu jalgati baatu askan bi mooy ëpp li ko indi muy 88 muy 93 fi mu nekk nii askan bi def na lenn ci wareefam mooy exprimer sa voix par le droit mooy dugal bulletin ci urne yi buñ ko xañee mu exprimer sa voix par le droit cette population va exprimer par d'autres voies de droit sa voix maanaam bu ñu jalgatee bëgg-bëgg askan bi dana fippu imposer bëgg-bëggam ci leneen lu dul élection parce que xaar nañu 5 ans ba 5 ans la ñu am rendez-vous ñëpp toog tey ñi politiqueul sax laay gën a wax ñu nekk seen kër yi toog tey xaar ba bés bi jot ñu dem def li ñuy def tey bu ñu demee ba RTS di def débat cohabitation ñu leen di dagg di leen orienté ci ay conférence de presse Benno Bokk Yaakaar bu ñu demee ba ñoom ñu namm wax ne 82 députés la ñu am maanaam la ñu sàcc ak la ñu gonflé ak la ñu dajale yépp ñemewuñoo weesu ci kanamu askan bi 82 députés kon loolu dafa leeral nañ ni opposition bi moo majoritaire léegi président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar seen audio yi nekk seen groupe WhatsApp yi ñun ñëpp dégg nañu ni ñoom xam nañ ni dañu am défaite dañ leen a gañ ñu ngi koy metti lu di ko ñaaw mais dañu bëgg a communiquer comme quoi ñoom ñoo am majorité parce que dañ koy fokkati parce que lenn la ñuy ragal Ndeye Baal maa ngi lay ziar lenn la ñuy ragal deuxième personnalité de l'État
jóge ci rang opposition bi muy le président de l'Assemblée nationale. parce que effectivement bu ñu reconnaître majorité Yewwi Wallu président assemblée seen biir lay génn kooku muy benn ñaar démb maa ngi koy wax ci benn émission assemblée nationale mën na taxawal haute cour de justice bi nga xam ne mooy àtte président mooy àtte ministre ay dossiers yi bëri nañ fi mën na taxawal ay commission d'enquête parlementaire parce que dossiers yi bëri nañ fi même li ñu joxe ci Covid beeg dossiers yi bëri nañ fi du ma dugg ci détail yu dossier donc prérogative bu assemblée yooyu moom la ñu bëgg a wàññi ci opposition bi parce que même bu ñu sàccoon ba jox opposition bi 80 députés sax mu des ñett yi lang bu les serviteurs bu Thierno Alassane Sall ak bu Pape Diop loolu sax défaite la loolu sax minorité la kon ñoom ils sont minoritaires léegi nag magistrats yi ñoo ci des parce que administration territoriale bi ñu doon ragal def na liggéeyam ci anam bu mucc ayib léegi magistrats yi nga xam ne ñoom ñoo war a délibérer ñoo xam luy yoon ak lu dul yoon ñoom ñoo war a doxali yoon du yoon représentant parti politique yi nga xam ne ñooy concourir ñu tere leen accéder ci yenn procès verbal yu jóge Fuuta lan la ñuy nëbb léegi nag contentieux électoral ñaar la ci côté administration ñi yore affaire mbirum élection danañ ko lijjanti ci ay recours ak yooyu mais bu fekkee ni jalgati bi dafay continuer par force nit ñi danañu foqati seen moomeel parce que même bu dee benn siège la sax président Macky Sall amul droit installer Sénégal ci ay troubles post-électoraux parce que li xew ci élection yi dafa bëri signification parce que dafa rey troisième mandat kenn dootu ko fi président Macky Sall moo la gën a xam ni même bu bëggoon a présenter wu troisième mandat sax amul ku ko voteel parce que amul majorité kàngam yi nga xam ne ci ñoom la yaakaaroon ñëpp ndërmeelu nañu ñoom Amadou Ba ñoom Mbaye Ndiaye ñoom Mame Boye Diao ñoom Cheikh Ba ñoom Biteye ñoom Moustapha Diop partout dañ leen laminer partout donc loolu problème boobu population bi réglé na ko population bi nag du xaar ay at ba li mu war a def jot ba rendez-vous électoral am jot ñuy confisquer baat loolu askan bi moo koy fajal boppam mais leaders yi tamit am nañ ci responsabilité parce que leaders yi dañu war a oser joxe mot d'ordre dans le sens du respect de la volonté populaire li ma doon wax ci mois de février laay wax parce que man sore woon naa tuuti seen politique bi parce que ay raisons professionnelles ñoo ma écarté Dakar mais dafa am loo xam ne xol moo ko mënut a nangu deret moo ko mënut a nangu ci wàllu jalgati démocratie parce que ñun dañu bokk ci ñi nga xam ne quand même wax dëgg yàlla xeex nañu pour démocratie am xeex nañu pour ñu voter ci yoon pour lii nii ñu dund am doon na rafet lool président Macky Sall reconnaître la vérité des urnes ñu dem ci benn assemblée plurielle boo xam ni opposition bi mooy majoritaire parce que lii kenn njortu ko woon man ci sama wàllu bopp su ma waxee dëgg rek yaakaaroon naa ni opposition bi dana am lu bëri mais du àgg ci majorité léegi askan bi jox na majorité opposition bi kon tey jii jarul ñuy déployer ay forces de l'ordre pour wax ay résultats parce que li leer ba leer moo ñoom la ñu nar a wax ñun xam nañ ko man wax naa ko démb Walfadjri 82 députés pour Benno Bokk Yaakaar la ñu bëgg 24 plus 56 pour Yewwi Wallu muy 80 le reste 3 sièges yi ñu répartir ko serviteur aar ak Bokk Gis Gis donc loolu ñun xam nañ ko parce que suñu ay représentants ñu ngi siège léegi nag lépp lu am bu fekkee ni jalgati nañ parce que même ay population Podor sax ñu ngi tripatouiller base de données yi di ko changer lépp lu am ëllëg nañu seetaan nguur gi ak askan bi keneen du ci mën dara nañu seetaan nguur gi ak askan bi mën na fajal boppam parce que lii bu doon même benn siège la wala même benn député sax kenn mënut a nangu hold-up électoral en 2022 gannaaw bi ñu leen seetaanee ñu def lu leen neex d'abord joxewuñu fichier électoral bi ci base article L49 wax ma 15 jours avant le scrutin L49 dafa ni la Sénat ainsi que les partis politiques légalement constitués ont le droit de regard et de contrôle sur la tenue du fichier électoral loolu aajowul 15 jours avant
loolu c'est en permanence, c'est tout le temps foofu c'est vrai que opposition bi exigé wuñu application L49 boobu nga xam ne dañ ci laxas décret parce que dañ ci toftal un décret fixera les modalités de ce contrôle décret boobu la Macky Sall jëlagul ba léegi te dañ ko waroon a sëqatal pour mu jël ko pour ñu am accès ci fichier électoral parce que su ñu amoon accès ci fichier électoral bi danañu teel a xam fan la ñu gonflé fan la ñu def ay nouveaux inscrits fan la ñuy def fraude électorale. am na ay hommes politiques yoo xam ne même ci opposition bi dañuy continuer di naan kenn mënul sàcc élection Sénégal c'est très faux parce que même jeunes yi nga xam ne dañu téye seen carte d'identité tere leen voté sax loolu ci fraude la bokk ñi nga xam ne dañu changer seen bureau te yëguñu ko loolu ci fraude la bokk waxuma nag ay transfert d'électeurs yoo xam ne nit ñi filmé nañu ay kaar nit ñi di rang nii yore seen sac ku ñëw pour voter doo yore sac ku tukki jóge fu sore mooy yore bagage ñoom ñëpp à l'exception sans exception dañu yoroon bagage donc c'est flagrant que dañu transférer ay électeurs filmé nañu une 60aine de bus au Fouta yoo xam ne Farba Ngom moo leen affrété pour transporter ay électeurs malgré loolu yëpp gagné nañ leen partout même ci fief yi nga xam ne sax ñoom ñoo ko daan mës di gagné Mansour Faye gis ngeen ni ñu ko toroxalee léegi nag loolu bañ président assemblée nationale génn ci opposition bi mooy enjeu bi ak haute cour de justice parce que haute cour de justice nag jarul xaar 2024 pour àtte Macky Sall jarul xaar 2024 pour àtte Cheikh Oumar Anne parce que rapport OFNAC la amul sax enquête soxlawul xaar 2024 pour àtte Mame Mbaye Niang rapport IGF inspection générale des finances la du tuuma lu ñu fi fekk la ba pare ñoom ñoo ko def seen nguur a def rapport boobu soxlawul xaar 2024 pour woo Macky Sall pour haute trahison parce que rapport IG 092 moo épinglé Macky Sall ci proposition numéro 2 ni ko na annulé décret bi yi mu jox Aliou Sall ak fan ci bis mu bañ sans compter 8 milliards yi mu indaale ak yeneen dossiers yu bëri yu mu am yoo xam ne ñu dañ ci am firnde ak 10 millions de dollars yi nga xam ni total fay na ko pour benn décret d'approbation wu contrat kon loolu possibilité boobu nekk ci loxo opposition bi ñoom loolu la ñuy ragal léegi nag il faut que askan bi tamit xam ne la mu liggéey kenn war ko fokkati dafa tànn ay ndawam yu ko nekkal assemblée na dooleel ndaw yooyu léegi nag le processus suit son cours ñu ngi xool fu wànnante di mujjee ak ay gëtëm mais par A ou par B la volonté populaire doit s'imposer et force doit rester au peuple et force restera au peuple bu ci kenn xalaat lu ko ci mën a fekk affaire bi liggéey la boo xam ne dañ ko bëgg a fokkati suñu loxo léegi bu boobaa bu ci yoonu kenn nekk nañu seetaan askan bi ak nguur gi loolu laa amoon lu mu leen di wax en attendant parce que dama nekk ci yoon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu